dafa am mbokk mu dégg dafa dégg ñu ne dafa dégg am ku wax ne. parce que nag nay leer parce que nii la ma waxee question bi. waaw dafa dégg am ku wax ne. xadaratul juma. waaw bokkul si tarixa cheikh. waaw. léegi nag daf ne ma bu ma amee occasion laaj ko naa ko laaj ñi nga xamante ni seen xam-xam xëj na am na fu mu toll si tarixa bi mu indi si ay leeral. mu ne xadaratul juma waxaatal question bi s'il vous plaît. xadaratul juma. waaw bokkul si tarixa cheikh. bokkul ci tarixa c'est-à-dire. maanaam buñ ne wasifa. waaw laazim suba ak ngoon. waaw xadaratul juma bokk si. bokkul ci tarixa bi. waaw. mu ne mais dafa am ku ko jox Seydina Cheikh ne ko mu yóbbaale ko si tarixa bi comme par semaine lay am. léegi foofu noonu. ki ko wax en fait nga ni dafa am ko wax. ki wax loolu moom bu fekkente ni loolu la gëm bu dee ku ami taalibe la ba gëm loo ko taalibe yi. su fekkee taalibe yi ñoom bàyyi nañ xadara. comme nee nañ bokku ci du ci ponk. moom mi wax loolu dog na ci tarixa bi. moom mi ko wax. waaw day dog ci tarixa bi. bu dee bàyyi nañ. bu dee bàyyi waaw par exemple bu ñu demee ba jaag ñu ne bu ñu demee ba gëm ko. même buñ ko gëmee di ko def. même buñ ko gëmee moom mi ko wax bu dee moom loolu la gëm. moom dog na ci tarixa parce que tarixa bi ñetti ponk la am. Seydi Hadji Malick wax na ko ci Fakihatul Turab. wasifa. wirdul lazim. wasifatul yawmiya wasifa. ak zikru asli yawmi jumaat ak xadara yow bisu aju. muy ñett yi. yii boo jëlee tarixa bi daf lay war du la wàcc ba keroog ngay faatu boo ci ne bàyyi naa ko du ma koy def rek day yow bokkatoo tarixa bi. mais professeur lii dafa doy waar parce que man bi ma ko waxee yéemoon na ma parce que c'était la première fois ma dégg ko. mais tarixa bi bu fekkee dégg naa sa wax nga ni moom nee na nit moo jox tarixa bi Seydina xadaratu juma Seydina Cheikh. mais loolu mënul nekk Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tarixa bi moom da koo muumul ba ciy dugal lu ko ci neex wala nit di ko ci yóbbaale moomu ko. bépp pratique bi si am si yonent bi la jógee. sallallahu alayhi wa sallam. donc leneen lu si yokk jógewul feneen. yeneen yëpp ci yonent bi la bàyyi ko amu ci. logique. xam nga tarixa bi dafa am lu ñu tuddee. ay awraat yoo xam te ni awraat lazima mooy yoo xam ne dafa la war mooy arkaan yi mooy wasifa. njóogu du la wàcc. tous les jours. tous les jours da ngay wasifa suba ngoon. xadara ajjuma da nga koy dem. yaa ngi dégg. lazim boobu moom moo ci ëpp doole sax. parce que lazim mi ngi wàcc 1196 ci gàddaay gi hijri moom moo njëkk a wàcc. moo jiitu. Seydina Cheikh radiyallahu anhu mi ngi ñëw. radiyallahu anhu mi ngi ñëw installé si Fass définitivement 1214. safula 1213. 1213 la ñëw Fass. ci at ma ca topp 1214 ci la wasifa wàcc ak xadara. un an après bi mu installation Fass. 1215 ci la zawiya bi pare. léegi. Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yii mu am yëpp. yii mu am mooy ñett yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñëwal ci moom jox ko ne ko def ko nii laa ko sant. ñett yëpp. fa ma zununuka bil wirdi lazi Ibrahima Rayaahi wax na ko. nee na werd boo xamante ni loxo yonent bee ko nose jox ko Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kooku Seydina Cheikh amul ci lu mu ciy dindee lu mu ciy wàññi. dikk ko maamam sante noonu la ko def. jërëjëf professeur. maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ne amara nabiyu imamana bi tanazzuli li ifadatil axlaaqi bil wirdi jali wàccal ci wirdi bi jox ko noonu yooyu mooy ñetti awraat yi nga xamante ni forcément daf ñoo war am na nag yeneen ay zikkar yu ci nekk yoo xamante ni nag moom dañ ci am ndigal di ko def mais yooyu boo ko deful yàqu dara ci yu mel ni ay xisbu sayfi xisbul mooni yaman azal jamil musabaatul ashi yooyu noonu ay awraat yoo xamante ni awraat yooyu daf ci am yoo xamante ni Mawlana Cheikh radiyallahu anhu daal na ko def ca ba mu dee nekkee ci tarixatu xalwatiya mooy avant yonent bi di ko feeñu bi yonent bi salaam feeñoo ko jox ko xadatu juma ak yii dañu ko bàyyil yooyu yëpp watruk jami amma bihi axasta xata tafuza kulla ma wajta bàyyil yooyu yëpp mu bàyyi ko muy beneen réponse voilà léegi nag ci biir nag ba mu demee ba tarixa bi dem ba Seydina Cheikh di commencé yooyu mu doon def mu am yu mu ko ci joxaat ndigal yooyu moom mooy dog yooyu léegi nag xadara ki wax lii xam nga xëy na ci dafa jaawale xam nga fu mu jaawale mooy xadara bi bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee Seydina Cheikh radiyallahu anhu Seydina Cheikh radiyallahu anhu daf ko doon defee comme façon bi nga xamante ni ñooñu noonu doon defee seen zikr
léegi loolu la peut-être moom xëy na méthode boobu mu ko doon defee moo tax mu ne diw taxaw di wax laa ilaha illallah. xëy na boobu méthode boobu. la jàpp ni xëy na ni ko jox. dëgg la xadaratu jumaa njóogu boo gëmee ni bokkul ci tarixa bi nga gëm ko bu la neexee nga def ko wala doo ko farataal. nga gëm ko wax ko say ñoñ ñu gëm ko yaatu ñu ko gëm ñëpp da ngeen dog tarixa bi ba yow ngeen yeestuwaat. jërëjëf leer na moom mu ngi may wax sax